فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني بتراب تحدثوا. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم صالحاته، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ñuy sant yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mbooleem tattamuraatam yi, waaye di julli ci moom ci zaman bu nekk ak ci makkan bu nekk, min al azal ila al abad wa min al abad ila al azal. ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah. alhamdulillah. ñun ñëpp nañu wax jërëjëfe Seydina Muhammad. jërëjëfe Seydina Muhammad. ñun ñëpp nañu wax jërëjëfe Cheikh Tidiane. jërëjëfe Cheikh Tidiane. ñun ñëpp nañu wax jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim. jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim. ñun ñëpp nañu wax jërëjëfe Mawlana Cheikhul Khayr. jërëjëfe Mawlana Cheikhul Khayr. suñu waxtaanu tey suñu ko temps bi maye dañ koy tënk ci ñetti bayt. bi ci njëkk mooy idaa rumtal ilaaha wa dikra alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri. beneen ba mooy kazalika nayli alxams wal xamsa xaafidan li xamsin wa xamsin nixma haazal musannifu. beneen bi mooy bi sawmi wa xajji lam adiq fal wadaiq bi fadlil karim yowma tubla alxaqaiq. li ko waral mooy dafa nekk ñett bayt yoo xam ne dafa bokk ci yiñ soppi ci waxu Cheikh Ibrahim, te yeneen tu waxoon na la ne buñ demee ba mujj ak jamono diine ji dafay tumaraan, maanaam bi maanaa ñii téye diine ji ñu néew la ñuy nekk, ñii mbumoo diine ji pour dund mooy gën a bëri ñiy liggéeyal diine ji. mu mel ni dañ ko laaj ne ko yow yeneentu naka la ñuy xàmmee jamono jooju ña nga xam ne ñoo téye diine ji. yeneentu ne mooy ñi nga xam ne bu nit ñi yàqee ñoom dañuy defar. yeneentu ne mooy ñi nga xam ne dañuy defar la nit ñi yàq. allasina yuslihuuna isaa fasada annaas allasina yuslihuuna maa afsada annaas. naka noonu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne munta ñàkk ñu soppi yi nga xam ne dugal nañ ko ci mbir yi te bokk ci, waaye munta ñàkk it liñ génnee ci mbir yi tam bokk ci ñu dugalaat ko ci. ta mbokk yi di ko def ñu dindi ko ci loxo bàyyi ne loolu buur moo ko man, ñu dindi ko ci làmmañ bàyyi ne borom xam-xam moo ko man, waaye ñu métti lu ko ci xol bàyyi mu ne mooy niveau bi gën a suufee, mooy ko amul xam-xam koo xam ne nag bu gisee lu ci bokkul du ko dindi ci loxoom, du ko dindi ci làmmañam, du ko métti lu ci xolam, bàyyi mu ne yenentu ne na kooku gëmul.
ki nga xam ne nag dafay métti li ci xol ñaar rek la mooy mu métti li ko ci xolam ak di ñaan yàlla yàlla dindi ko waaye tamit di encouragé képp ku koy xeex te di ñaan yàlla mu am ndam Cheikh Tiyaan nee na jullit mooy ki bëgg dëgg bëgg ñooñ dëgg bëgg ñu taxawal dëgg bokk ci ñu koy taxawal kon jullit yomb de bëgg dëgg bëgg ñooñ dëgg bëgg ñu taxawal dëgg bokk ca ña koy taxawal am na ku ne bëgg naa dëgg bëgg naa ñooñ dëgg waaye bu ñuy taxawal dëgg dégg nga bëgg naa dëgg bëgg naa ñooñ dëgg waaye bëgg ñu taxawal dëgg buñ ne nañ taxawal dëgg moo xam ne coow lay indi mu ne garaaw duñ ko taxawal am na ku ne nag bëgg naa dëgg bëgg naa ñooñ dëgg bëgg naa ñu taxawal dëgg waaye nag bu ñuy taxawal dëgg ma toog ca tuusee di seetaan foofu nag ñaar ñoo fa ne que le meilleur gagne am na koo xam ne ci niveau boobu lay taxaw ku gañe baax na kooku mooy almunaafiq waaye am na koo xam ne nag kii xeexal dëgg kooku lay bëgg mu gañe kooku koy teree nelaw ayaati li xayril xalqi man zaxzaxal xayna wa mazaqa ahlal butli kañ mu ne izaxraxul mayna kazalika amrul xaqi wal butlu zaayiqun kooku noonu wa ashkuruhu fi maysiyal xayna wal ayna kon ñu ngi sant yàlla ci ràññee gi ñu ràññee dëgg ji ak ngeen ñu ngi sant yàlla ci ràññee gi ñu ràññee jëmm ji ak kiiraay ñu ngi sant yàlla ci ràññee gi ñu ràññee aynu ak xaynu bàyyi na fa daa anka nuqtal xayn fal xaynu zahirun fa nuqtuka aynal ayni abdalaka al ayna nit ñi nag ñetti xaaj lañ ci dégg ki nga xam ne yaa ko ëpp dégg mënta gis sa jum-jum bu amee leer ba gis ko mënul laa corriger ki nga xam ne yaa ko ëpp dégg-dégg ki tolloog yow dégg-dégg kooku mën naa am boo jumee ci néew bi ngeen tolloo dina ko xam waaye nag néew na bu mënee corriger sa dégg-dégg waaye ki la ëpp dégg-dégg nag ñaar ñële ma wax mën nañoo jàpp ne li nga wax dëgg la waaye moom day xam ne li nga wax du dëgg kon nag moo tax suñ taxawee tey am ay jàmm yàlla yu yàq waxu bàyyi kawe loolu ci biti nit ñi am mbooloo am alal mën a joxe addiya am daraja ci bët yi ñu jàpp ne ñu jàppee seen bopp ne ñoo tiim ñëpp ci xam-xam ñeneen ñu bari jàppee leen ne ñu am xam-xam lañ ñaar rek moo fay nekk benn yéen a tolloo niveau wala ñoom ñoo la ëpp niveau waaye nag kii corriger moom daf laa ëpp niveau ëpp la xam-xam moo tax mën laa corriger dana tumaranke lool nag ñu ne diw mooy corriger diw te diw moom mag la kii xale la diw moom moo gën a yàgg diw ci fay diw mbiru yàlla nag amul yàgg mbiru yàlla amul yàgg amul aas amul mbokk yàlla fu ko neex lay denc mbootam amul tamit jiitu maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu yàlla waxul loolu te yàlla mooy def amul tamit mag bàyyi nee ne inni laa ara sinnan xaydan man gisuma ne àddina tënk nit ndax Iisaa ca xale la ko yàlla wax loo te boobu kenn mënta atte Mariama ndax dafa njaalo wala njaalo kon mbir yi tënkuñ ko caat tënkuñ ko si njëkk ñëw Ibrahima Diouf gis ngeen lim liggéey ci faydu bi Ibrahima Diouf gis ngeen lim liggéey ci faydu bi 20 ans la ci des 1932 ba 1950 20 ans la def ci faydu bi ah waaye Ibrahima Diouf balaa muy ñëw ci Baye mu ngi dund Baye ba ma bawoo ko ci amen sama makkaan jëm si Jawara xaal baa ngi may windeel kon moom balaa muy gis Baye rek
commencé na dund bàyyi kon jaam bi léegi-léegi nga am ñoo fi jiitu fekk ña nga fi jiitu nañ la bu yàgg ca baati balaa fekk Seexu Fay Banjul mu may xemem loo abal fay du ñëw na soodaan seexoon ma naan gént naa man bii bag bu yenu mbootu mbóot sirru sirri ba xoo xay bu wàcc soodaan Ibu Diouf ne bàyyi seexu wax ma bag ba fa may teer ndax ma présenté kon xam nga li ne ci moom mu ngi ne ci moom nekku day ñëw ci bàyyi ba pare bàyyi tëbb ko mu soog a kii moom tëbb nañ ko bu yàgg am na ñoo xam ne daanaka ci mbir mi lañ bokk boobu laa fa baxoo ñëw Sokone di xaar nuuru diina pourquoi mu ñëw Sokone rek toog lu ko teree dem Kaolack parce que fa lañu war a daje mu ñëw Sokone di xaar nuuru diina maa ngi teeru bag bu yéen mu si di ba xam bi mu ñëwee Sokone bàyyi ñëw mu Sokone mu commencé ne ci marché bi di defar ay peñe di jaay te xam ngeen ne liggéeyam di defar peñe waaye peñe lu ko tax a jóg mooy lay kon xam nga ne Ibrahima Diouf dana lay dara ci mbir yi nag léegi nag jamono Baye Niass est-ce que xam ngeen mbooloo mu Ibou Diouf amutoon mbooloo te pourtant tey foog nañ ne ci faydu bi ki réussir ci liggéeyal Baye mooy ku bëri mbooloo te xoolal ña doon am mbooloo di am ñuñ tarbiyaan ñu jox benn tiyaan bëri na ko lool tey xoolal seen liggéey ak Ibou Diouf am na ñoo xam ne boo leen wéyul ci daayira bokkuñ waaye Ibou Diouf dañ ko wéy ci daayira te daayira bi du jeex mukk te xam-xamam génn waaye am na ñoo xam ne seen tur rek ngay wéy ci daayira amul benn xam-xam buñ génn te pourtant ñoo ëpp mbooloo Ibou Diouf mbir yi du am mbooloo loolu kaw pays bi rek ñoo ko jàpp ah am na ñoo xam ne ba léegi kaw leen ni lay yëngal mooy mbooloo nit daal ba amee mbooloo rek ci dëgg la mag ñi dem nañ ba jaaxle ci Ibou Diouf parce que Ibou Diouf jegewul Baye Niass ñu xëy bés rek gis Ibou Diouf di tarbiya gars yi dem boole ko Baye Ibou Diouf la nee na day tarbiya fan la war a amee lijaasa Baye da leen dem leen laaj ko ba xam au lieu Baye la jox naa ko lijaasa ak joxuma ko lijaasa ak Baye loolu dafay am ci ëttu sëriñ léeg-léeg nga gis benn taale boo xam ne yàlla daf koy may benn may mais gars yëpp jiitu ci mbooloo mi gars yëpp gën a jege sëriñ bi su ko defee lépp lu mu guddi rek gaa yi dañuy daw dem sëriñ bi mel ni lii sëriñ bi am na parce que fekke wuñ ko sëriñ bi joxee fekk mbir yi léegi-léegi yàlla dana jëflante yoo feneen ci suuf bàyyi na leen dem leen laaj ko gaa yi ne Ibou Diouf kañ la mën a am lijaasa est-ce que sax xam na yàlla gaa yi ne dem leen waxtaan ak moom kon léegi-léegi nga jiitu nit ci mbooloo mi tax fekk xamoo mooy kan moo tax mbokk yi mooy tuwante danay baax gaa yi dem waxtaan ak Ibou Diouf ñoo ne Baye Ibou Diouf xam na yàlla fu mu xamee yàlla Baye na xaw ma parce que lu tax mooy xut bi mën na taxaw ca Saoudia jàkkaarloo ka nekk tànk ninka di ko dëpp loo xam ne ku ko jege di ko téye satal bi si jot loolu xut bi mën na ko parce que bëtam dafa sori te mbir yi ku nekk sa cër rek ngay yëg kon tey bu ñuy seet ñu bàyyi mbooloo ci fayda yu bëri ay muqaddam Ibou Diouf bokku ci bu ñuy woy su taxutoon ak diw su taxutoon ak diw su taxutoon ak diw Ibou Diouf bokk na fi te dégg nga ñu ne la su taxutoon ak diw kenn du xam Baye Niass diw lu mu wax ci Baye Niass bañ koy xam te am na koo xam ne waxuñ ne bu taxutoon ak moom waaye bu taxutoon ak moom ah bu taxutoon ak moom dana métti de xam ngeen ne Ibou Diouf képp kuñ ne bu taxutoon ak diw kenn du xam Baye Niass lan la indi ci xam-xam lu mu ñu xamal ci Baye kon mbir yi léeg-léeg nga feeñ ci biti nit ñi fekk am na ku feeñ ca yàlla ku feeñ ca yàlla nag ca xol yàlla ko yàlla di feeñal ku feeñ ca yàlla njëmbatam day am mars day génne meññet xam ngeen ne meññet Ibrahima Diouf tey buñ demee ba koy defal jotaay te ñi koy defal jotaay tarbiyu ci kenn tarbiyu ci muqaddami kenn loolu liggéey moo ko waral liggéeykat nag suba lay xool ku dul liggéeykat nag njëriñal tey lay xool mooy tur ak mbooloo ak alal ngay gis ku mel ni Mahamadul Misri bi fayru bi tàkk 12 ans la am 13 kon xale la
gaa yi ànd ak Baye am na ñu ko ci mag am na ñoo xam ne ñoo mag Baye am na ñoo xam ne Baye leen mag Mamadou Misri am 12 ans war a génn moom jàngi waaye Misri bi mu ñëwee def ne li ma yéex a ñëw loro ma ndax raw gi ma raw ci Baye ku am basira xam nga yéen ban muqaddam Misri ngeen taseeg ban mbooloo Misri ngeen taseeg ci faydu bi te moo raw ci Baye kon raw ci Baye du bëri mbooloo loolu nag soo gisee ma leen ko wax mooy dee leen xoolee xol bu leen di xoolee bët bëri na lu leen yéem ci bët lu tuuti la ci am mbooloo saay-saay sax am nañ ko Wally Seck bu ootee tey képp kuy bàkkoo mbooloo fii moo la ko mbooloo Youssou Ndour tamit noonu mbooloo yomb na waaye yor dëgg te man koo joxe loolu moo jafe kon mbokk yi mbir yi buñ ko teg ci aas buñ ko teg ci sant buñ ko teg ci alal buñ ko teg ci bëri biir wi mbooloo mu ri coow la bëri dunduñ dëgg dox ci pexe lambi iblis noonu lay mel xayru moo di barham yaakaar naa ne dugg bi def na 15 minutes kon damay jël benn bayti rek pour gàttal mooy isaarumtal ilaha wa zikra alayka bi arkaani xilaaf wa sir dafa am yenn mbokki taalibe yoo xam ne dañ koy campagne ci faydu bi jël xilaafa def ko bàyyi jël arkaanu xilaafa def ko bàyyi ñes def ko ñeent muy bàyyi naas yu mahdi wees yu ak yàlla njaay ca Kambure léegi ñu ne lii mooy arkaanu xilaafa taalibe bàyyi bu ñu tasee ne la bàyyi ne la boo buggee am yàlla fàttaliku yàlla dangaa war a alayka billah war ngaa nekk ci yàlla fala tastaqil bi ma siwaahu inna za taqwal wali war ngaa nekk ci yàlla kon dangaa war a nekk ci yàlla ku nekk ci yàlla ni nga koy xamee nag dégg nga du ittewoo lu mooy yàlla lii mooy ragal yàllaay wali kon ragal yàllaay wali mooy du ittewoo lu mooy yàlla kon alayka bi moo tax ma indi bayt bi bu fekkee da ngaa bëgg a am yàlla bu fekkee da ngaa bëgg a nekk Zakir fàttaliku yàlla fàttaliku kat bu fekkee loolu nga bëgg a nekk alayka bi war ngaa nekk ci arkaanu xilaafa yi war ngaa nekk ci arkaanu xilaafa yi war ngaa nekk ci arkaanu xilaafa alayka billaahi mooy nekkal ci yàlla kon war ngaa nekk ci arkaanu xilaafa bokk tam war ngaa nekk arkaanu xilaafa yi déglu leen bu baax alayka billah mooy nekkal ci yàlla kon yow da nga koy nekk yàlla ne fa alayka bi arkaanu xilaafa nekkal ci arkaanu xilaafa yi kon ponk bu nekk ci arkaanu xilaafa da nga caa war a nekk alayka bi Moussa mooy nekkal ci Moussa kon bul ne feneen tudd ci Moussa alayka bi arkaani xilaafa kon war ngaa nekk ci arkaanu xilaafa kon war ngaa neex ak ñoom war ngaa ànd ak ñoom war ngaa wéeru ci ñoom léegi nag juróom ñooñu nag lañ ne ñoom ñooy arkaanul xilaaf bu fekkee ne dañoo mel ni ku nangu ne ñooñu la dañuy seet résultat wu ku nekk ci arkaanu xilaafa lan mooy résultat bi bayti ba la ko sabab buñ ko firee da nga gis ne képp kuy tudd yàlla war ngaa bàyyi xel liy bàyyi wax te bu ma ne képp kuy tudd yàlla romb naa dégg nga ku jël responsabilité am tey micro ci géew waaye képp kuy fàttali ko yàlla rek wala képp kuy julli rek képp ku wax laa ilaaha illa rek ci Zakir yi nga bokk ndax waskur rabbaka fi nafsika waskur rabbaka isa nasita waskurullaaha dikran kathiira iraq Baay dafay woy ñi ko doon sikarkat ñi ko doon sikaral moom la Baay di woy aliyun ala fi zikri kulla bani zikri moom la ñuy wax aliyun caam
aliyun ala fi dikri kulla bani dikri wa faaqa bi madhil haashimi Aboubacar wéy nag wéy bay ci bàyyi wéy xasida Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baba Ndiaye moo ci man moo ci tiim ñëpp wa faaqa bi madhil haashimi Aboubacar muy Baba Ndiaye wali cheikhi dikrun askaral qawma sam'ahum ak ku ñuy wax Cheikhu Thiam kooku bu daan sikar gars yi dañuy xaal di mandi kaza Omar ilma Omar Hasanu Sikri ak Omar Fati Diallo Mouhamad saara zikru fihi munammaqan ak ku ñuy wax Mouhamad Jebel Mamad Jebel wa muxtaaru aydan wal aminu min al qasri ak ku ñuy wax Maxtaar ak Lamine mooy Pa Lamine Jikko daa Lamine Jikko xam ngeen ah waaye ñi dëkk Medina ñoo koy xam paa bu gàtt la woon yàlla may na ko fan gudd ak wér dégg nga moom it ci sikarkat yi la jamonaante nag bàyyi dund naag papaas ba mu gaañoo yaakaar naa warul ma ni yéen juróom-benn at mu ngi dëkkoon Daara Mat wa sama abu fitiyaan ahmadu qad sama foofu tamit bàyyi xalaya mooy Ahmad Halsaan kooku kawe na wa saadir inde zikri fi majlis sadri ak ku ñu wax saadir soxna mi may bindal li may wëy su saxutoon a capitaine gaal suuf kooku bu ñuy sigar ma nga ci digg ba mu ngi ci géew ba ñii la bàyyi tagg ci wëy bi noonu mu leen taggee ci wëyu arab gannaaw bi faydu bi tàkkee bees bàyyi moo doon jiite sigar si pour jàngal leen waari bi ñenn ña nga xam ne ñoo ko daan wër nag di awu nag bés ñëw muy woy salli ya rabbana dóoraale leen benn bayt salli ya rabbana wa salli madama wa walil xalqi rahmatu sifaahu salli ya rabbana wa salli madama wa walil xalqi rahmatu sifaahu salli ya rabbana wa salli madama wa lil xalqi rahmatu wa sifaahu bayne baba qadi amar Halsaan wa aliyun Jaam wa Omar Ñasin Mamad Jebel bayla baba qadi amar Halsaan wa aliyun Jaam wa Omar Ñasin Mamad Jebel bayla baba qadi amar Halsaan wa aliyun Jaam wa Omar Ñasin Mamad Jebel bayla baba qadi amar Halsaan wa aliyun Jaam wa Omar Ñasin Mamad Jebel bayla sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag kon su ko defee bàyyi tudd ku nekk ci taxawaay bi mu am ci zikar ba pare nag na leen walakin wante nag bi moo nar a yàq nag tag yëpp nag wante nag ah kon su ko defee ku nekk wax na ni nga mënee kii wane na ne moo dàq laa ilaaha illallaah dafa man laa ilaaha illallaah kii wane na dafa mën a wuy moo tax booy déggee kese di bàyyi da ngeen dégg Baba Ndiaye gàmmu bàyyi ni muy wëyee nuuru awlu ju laamiye bi ak Cheikh nga xam ne dafa mën a sàmmaaw gars yi di mandi dana am sigarkat boo xam ne sàmmaaw la man xaal loolu nit ñi la man am na koo xam ne wëy la gën a man am na koo xam ne sikar la gën a man laa ilaaha illallaah la gën a foor demeet ba mu jeex bàyyi wax ku nekk li nga man nga xam ne yaa koy jéemal sa bopp dégg nga kii yàllaa ko may tawfiq wëy kii yàllaa ko may tawfiq man air dégg daaj ci laa ilaaha illallaah ci air yi kii yàllaa ko may tawfiq neexal baat ku nekk rek am na lu yàlla toggee sa baat lii nag mooy li nga xamee ne këru diine boo dem am na ay sikarkat am na ku nekk noo gën a mënee kon loolu aajowul pour nga ànd ak xutbu rek man ko léegi nag kon loolu tamit bàyyi ne taxul nga nekk sikarkat nag taxul nga nekk zikarkat zikarkat lañ lay tuddee waaye taxul nga nekk zikarkat léegi nag bàyyi na walakin wante nag
iza rumtal ilaha su fekkee da ngay sàkku yàlla nañ taxaw ci baatu sàkku yàlla. sàkku moom ñaar rek moo taxaw ci kanam am mbaa ñàkk am déet ñaar rek moo taxaw ci kanam mooy am mbaa ñàkk. soo amee am nga yàlla boo ñàkkee ñàkk nga yàlla. nit ñi nañ ay xaaj lañ dafa am kuy sàkku yàlla am ku sàkkuwut yàlla. Abdou Khari Jeylaan daan na wax ne mulki akbaru min mulki laa sama nguur moo gën a màgg nguur ak yàlla gi. nguur mooy li nga moom ilif ko mbindeef bi yëpp yàlla moo ko moom te moo ko ilif waaye yàlla ak mbindeef bi moo ëpp doole ah kon ku am yàlla sa nguur gi moo ëpp doole nguur ak yàlla gi parce que yàlla moo ëpp doole nguuram te yow li ëpp doole nga am. kon su ko defee taale ak bàyyi bi nga xam ne taxaw na ci walaakin dafay sàkku ji am yàlla sàkku ji wut pour nekk yàlla départ uti nekk yàlla. kon su fekkee dafa nekk yàlla dafay génn bayt bi su fekkee dafa ñàkk yàlla rek ne fi mu taxaw foofu bokkut ba tey ci bayt bi. léegi nag kon da ngay am yàlla nag da nga fii ne yàlla ne fi nga am ko. kon su fekkee da ngay sàkku am yàlla muy bu njëkk wa zikrahu ak nga nekk zakir nekk kuy fàttali ko yàlla loolu tamit doo mën a nekk yàlla doo mën a ñàkk ci yàlla. kon balaa ngay dem ci arkaanu xilaafa da ngay teg lan lañ la wax ne soo ko bëggee alayka bi arkaani xilaafa. ñu seet gannaaw bi nga xamee ne wax nga ne am nga arkaanu xilaafa ndax am nga li taxoon ñu ne utal arkaanu xilaafa. xaw ma dégg ngeen li may xam déet ah kon maanaam dangaa war a am yàlla nekk zakir pour nga am yàlla nekk zakir dangaa war a nekk ci arkaanu xilaafa. léegi arkaanu xilaafa mooy bàyyi yes naas yu max yeesu yi ak yàlla njaay. gannaaw bi nga ci nekkee est ce que am nga yàlla gannaaw bi nga ci nekkee est ce que yaay fàttaliku yàlla. su fekkee na nag léegi ñii nga jàppee arkaanu xilaafa te ba nga ci nekkee da ngaa ñàkk kon la taxoon ngay ànd ak nga uti arkaanu xilaafa yéega ko ci. bu fekkee da ngaa jàpp ne yaay yàlla yaay xadaraatu yàlla yaay yenentu yaay xadaraatu yenentu yaay Cheikh Tidiane yaay xadaraatu Cheikh Tidiane yaay baay yaay xadaraatu baay kon alayka bi mënoo koo nekk ndax alayka bi moom faaw nga nekk ci arkaan yi ne fa nga nekk sax kon doo bokk ci arkaan yi doo nekk arkaan yi. kon alayka bi arkaani xilaafa wa siri. léegi nag kon su ko defee ñoom biñ ñëwee ne am nañ arkaanu xilaafa ak biñ lay oo ne la ñëwal ñii ñooy arkaanu xilaafa ñoom ñu la oo ba ñëwee nekkuñ ci arkaanu xilaafa nekkuñ zakir amuñ yàlla. kon su fekkee ñii ñooy arkaanu xilaafa yéen amagu leen arkaanu xilaafa bu fekkee ñii ñooy arkaanu xilaafa nekkagu leen ci arkaanu xilaafa bu fekkee ne ñii ñooy arkaanu xilaafa la tax ñuy uti arkaanu xilaafa yoo amagoo te mooy ñaar mooy am yàlla nekk zakir. kon benn ñii duñu arkaanu xilaaf. léegi su fekkee ñooy arkaanu xilaafa arkaanu xilaafa ñan ak ñan la kon mbiri bu fekkee ne arkaanu ñëpp dëppoo nañ ne ñeent la ca ñoom ak sirru muy juróom ak xilaafa muy juróom benn est-ce que liñ la tegal juróom benn la bu dee bàyyi mooy xilaafa premier ponk xilaafa kan la ah kon loolu du arkaanu xilaafa bàyyi mooy néeg bi mooy benn koñ bàyyi mooy loxo bi mooy benn baaraam loolu mën na ne ah rek léegi nag lan moo tax ñuy firi arkaan juróom benn boo nee kaw kaw ci pays bi heure bu ñu ne arkaan rek juróom benn nga koy def arkaanu islam ñaata la ah
arkaanu iman kon pourquoi bu ñu ne arkaan rek nga xalaat ñeent tey buñ ne xaqaayiq kese noppi mën ngaa jàpp ne ñeent la buñ ne xadaraat kese mën ngaa jàpp ne noppi mën ngaa jàpp ne juróom la waaye buñ ne arkaan dañ ko def am foo xam ne ñeent lañ ko fa def am foo xam ne juróom lañ ko fa def am foo xam ne juróom benn lañ ko def léegi nag yow boo jëlee arkaanu xilaafa ne ñeent la luy sa dalil boo gisee bàyyi di wax ne wi'aa mumtali min asaari xadaraat bu yemoon foofu rek nga ne xadaraat xamsa la waaye bu ne as-salaasa nga xam ne ñett la taxaw wa musaadatu haazil xaqaayiqi mu ne as-salaasa nga xam ne jublu si ñeent haqiiqa yi su jubloon xaqaayiq yi danaan xaqaayiq rek nokk xaqiqatul ismi xaqiqatul xaqaayiq ba mu koy firi def ne al xaqiqa al jaamia lil xaqaayiqi al mustaxriqa fa innahu huwa al awalu wal axiru wa zaahiru wal baatin kon bi mu tuddee xaqaayiq rek dafa indi ñeent kon léegi su ko defee lan mooy ne ca dalil ne arkaani xilaafa ñeent la beneen bi ci taw mooy arkaanu xilaafa la bàyyi wax xilaafa nag ñaar la ca tënk xilaafa ñaar la bi bàyyi di firi inna aradna al amaana daf ne al amaana hiya al xilaafa bi mu ñëwee ba ci doj daf ne wal jibaal hiya al xilaafa léegi bàyyi na arkaanu xilaafa ñaari yi boo ko defee xilaafa muy jibaal luy sa dalil boo ko defee amaana bi luy sa dalil kon question yi bëri na foofu trop ci seen kat kon soo ko defee xilaafa muy bàyyi xilaafa ak bàyyi gi léegi arkaanu xilaafa war a nekk ay nit siru bi nekk nit kon xilaafa comme mooy bàyyi ñaari bàyyi moo amul bàyyi ñas ñaari bàyyi ñas ñoo xam ne nit lañ am nañ ah kon benn bàyyi moo am mooy doomi Alaaji Abdoulaye ak Asujaan ah kon mooy xilaafa léegi d'accord léegi nag nit ku njëkk gi te mooy tolloog rukkunul awal kan la kon bala ngay wàcc ci seex bu fekkee seex mooy rukkunu saani rukkunu awal kan la bu fekkee mën na ko tontu nag bàyyil bayti bi du sa bayti léegi nag bu fekkee rukkunul awal seex la da ngay yéegal mahdu bi ci kaw mu nekk rukkunu saani yéegal insew bi ci kaw mu nekk rukkunu saalis yéegal yàlla njaay ci kaw mu nekk rukkunu rabia day des kon du mën a nekk azatu baqaa bi mu oote léegi nag bu fekkee ne arkaanu xilaafa ay nit lañ luy dalil ndax xilaafa xaqiiqa la tàq du ne nit xaqiiqa xaqaayiqam duñ nekk ay xalku te nit xalku la xaqiiqa du am nday ak bàyyi te ñi nga teg ñëpp dañoo am nday ak bàyyi kon loolu wérul bu fekkee xilaafa da nga ko def bàyyi muy xaqiiqa xaqaayiqu bàyyi yes du mën a nekk ay mbindeef bàyyi mii xilaafa du mën a nekk mbindeef bàyyi moom mës hëru xilaafa la waccamaa fi mësëri xilaaf beneen bi soo ko defee ay nit tamit lan mooy dalil na mahdi yu ci arkaanu xilaaf la bokk ak lan mooy dalil ne diw mooy mahdi yu lan mooy dalil ne Isa ci arkaanu xilaaf la bokk lan mooy dalil ne diw mooy Isa gannaaw Isa nag dara feeñ yéntu ma ne mbir mi ci Isa la am kon lu feeñ gannaaw Isa rek commencé ba dalaq ilal dara gannaaw dëgg moom neen rek moo ne ci gannaaw kon su ko defee nga gis ne mbir mi bu leen nit na la bàyyi nee na alayka bi arkaanu xilaafa nga ne ko waa arkaanu xilaafa kan la mooy la bàyyi Cheikhul Xayri nga ne ko bàyyi moom d'accord waxuma d'accord naa ne mooy arkaan premier ponk xilaafa waaye bàyyi moom xalifa yàlla la am na argument yu wér yu koy tegtale Cheikhul Xayri tamit xalifa yàlla am na argument yu wér yu koy tegtale waaye léegi Thierno Omar bi ngeen wax ne mooy mahdi yu yan argument moo koy tegtale d'abord pour moo war koo gëm kon su boobaa
nim la indilee arkaanu xilaafa ba nga gëm ko noonu la war a ooyee ci Mahdi yi wala melokaani Mahdi yi ci Cheikh Omar bu paree ngeen wàccee Isa mu wala melokaani Isa yi ka dëkk Ross Béthio ndax boo tuddee turam gars yi commencé oote di saaga fii rek laa gis xalifa yàlla yoo xam ne ku ne maanaam xamuñ inkaar te yeneen tu koy jàngee alxuraan wax nañ ko dox nga wax nañ ko lu ne yeneen tu daraan yàkkantu ko ko attaqué ci xam-xam mu taxaw jàkkaarloo yow ah kataballaahu la aghlibanna ana wa rusuli fii rek ngay fekk xalifa yàlla moo xam ne day wër di ñooxu ci biir sëriñ yi naan ñu ngi may saaga ñu ngi may dóor ay audio ñu ngi may inkaar ak sonn naa xatul xalifa yàlla ah dimbale leen ma loolu de mooy xanaa dimbale leen ma rek ah sonn naa parce que doo xalifa yàlla nit nga moo tax xalifa yàlla du nit muhammadun basharun wa laysa kal sirfil haqiqi wa rabbi taaha samaaw xalifa bi yàlla suuram day mat maanaa day mat taabat sariratuhu faaqat sajiyatahu qad tamma suuratuhu wa tamma loo tax dafay judd rek mat du mos a jaar ci riix parce que suura bi daa mat maanaa bi daa mat day judd rek mat balaa muy judd lañ ko programme ne mooy yenu mbóot mi muraadun li xam ne sëri min qabli nasati waaye koo xam ne judd nga ba am 40 ans gisoo Cheikh Tijaan gisoo tariqa Tijaan gisoo faydu gisoo bàyyi dëkk Saalum soj wa in kunta maskuman fa laysa bi laayiqin maqaaluka tibbun fiihi laysa bi faayin bu fekkee da ngaa soj bu lu wax ne parfum bi amul xet yaa soj rek nga toog lu mat 40 ans soj xet ak yàlla gi xañu la te yaa ngi Saalum bàyyi ngi Saalum sa baay juddoo Saalum tout pare gëmut Baay Ñas sa yaay juddoo Saalum gëmut Baay Ñas ñaar ñu wit di baay mën nañoo jur di doonu baay ñoom nag saaga lañ koy jàppe waaye lii du saaga rek ana saaga ah ana saaga fii maam sama njaboot dañuy mer njabootu yàlla gi nag taxaw fii ne yaay yàlla njabootu yàlla gi merul njabootu yàlla gi ak sa njaboot bu gën a bëri maam man bëgguma yëngutu waaye sama njaboot ah bu dee yaay xale bi yàlla gi sa njaboot jox leen digal ñu noppi na tekk rek wala ñu tontu xam-xam waaye saagaa yi neen te amaam yoo xam ne weeraate la gis nga taare ne danay wane kuy sëriñam boo incarné si bi ñu incarné sëriñ nga saaga égal yow sa kër sëriñ saaga nga fay jëlee amoo ko leneen saaga rek nga xam moo tax tey muqaddam boo laal ci faylu bi rek la ngay xamee ne am na mbooloo mooy saaga yeeg menace ah yenentu moom ku ko digal ku ko widdi du la saaga ku ko incarné du la saaga dafay jàmmaale ci xam-xam boo ko songee rek mu riposte li anna nabiyal asimi dëxra ma xassa bala sadda udwanan waradda dalaala kon yonent bi du tëb song da nga koy song mu riposte soo doonoo yonent bi nag dañ lay song nga riposte yonent sallallahu alayhi wasallam bañ ko sànnee xeer ca Taayifa Jibril na ko boo bëggee yàlla def nangam dana ko jéggal leen xamul waaye xalifa yàlla boo xam ne boo ko saagee muy xaar nga al boo ko inkaaree muy xaar nga al kooku du wax mukk ne allahumma ighfir lahum fa innahum laa ya'lamuun jéggal leen waaye xamul kooku dafay yàkkamti ku ko inkaar mu doon Baay Ñas toog ci si sa Baay Ñas nan laa tadribu abadan bu leen dóor kenn laa tastimu abadan bu leen ndokk kenn bu leen saaga kenn fa in duribtum fasbiru bu leen dóoree muñ leen bu leen fayu fa innakum subur ma ne leen a yor yàlla ji ba pare nag ne dana neex ci moom déedéet ku ñeme yëmbaay nemmi lem ku ñeme yëm mooy nemmi lem xam ngeen loolu ah ku ñeme yëm mooy nemmi lem gi mooy mënat gi mooy xam yàlla gi soo ci bëggee jot faaw nga ñeme yëmb soo ci bëggee jot faaw nga ñeme yëmb nemmi lem ak fatam tooy ànd aarifi muñ leen yàlla koo xam mun a toll kon su ko defee rek booy ut lem ci garab préparal nag fatantu yu bëree bëri waaye préparer matt yu bëree bëri kon yàlla boo ko bëggee du yomb de il faut que mu tàng jër pour nga mën a jot ci lem bi waaye nag bëgg a jot ci lem bi te kenn du la inkaar sa benn xarit du la bañ doo am benn problème amoo cër ci yàlla mosoo gis ko am cër ci yàlla te nit ñi waruñ ko gannaaw
mosoo gis ko am ceet ci yàlla te nit ñi war nañ ko gërëm moo tax Misri dafa wax bu taw yaram mu ne man li may wéttale mooy nekk sa wetu bàyyi donte mbindeef yëpp wan nañ ma gannaaw wéetu ma mbindeef yëpp ñoo wanee gannaaw comme maa ngi ci wetu bàyyi wéetu ma maa am mbooloo kon booy oote ci yàlla bul bëgg mbooloo parce que ànduñ boo bëggee teg dëgg bul bëgg mbooloo loo ci am rek jëlal mu bëree mu néew jëlal moo tax ku bëgg mbooloo doo teg dëgg parce que boo inkaaree muqaddam diw mu baax boo inkaaree pas-pasu diw mu baax kon nag ku bëgg dëgg da ngay fas yéene wéet alquran ne na tilka daarul aaxira naj'aluhaa lillaziina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaada wala aqibatu lil muttaqiin alquran mu ne kër ak àllaaxira teraanga ya fa ne nguur ga fa nekk naj'aluhaa lillaziina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaada defal nañ ko ñi nga xam ne bëgg ñoo kawe ci kaw suuf am tur kawe la am daraja kawe la am mbooloo kawe la am alal kawe la am na ñoo xam ne lii rek la ñu wër moo tax bàyyi mu ne ñi nekk ci sama biir faydu bi am na ci ñoo xam ne ñu bëri ci ñoom dégg nga seenu taalibe seen lamañ na àdduna leen tax a jóg bàyyi ko wax de wa kasir mina naas tasawwufum fi alsinatihim wa ma'budun dunya wa sahawatuha seenu taalibe seen lamañ na àdduna leen tax a jóg de seen yëngatu yi ngay gis tur rek ak mbooloo ak daraja ak xaalis ak waa pays bi reconnaître la àdduna leen tax a jóg de wa ma'budun dunya wa sahawatuha àddina bànneex àddina nag jabar dana la yomb kër dana la yomb oto dana la yomb jigéen ñu rafet dana la yomb fu ñu tudd ku bëgg bàyyi tudd la ku njabootu bàyyi tudd fu ñu taw ci tànt njabootu bàyyi ne yaa bëgg bàyyi dara ja nga yow li la tax a jóg sa yëngatu yëpp lii la wala bi sama salo bi anfusum yaa néew loo jëndee dëgg jëndeew nga dara lu dul luy jeex nga jëndee dëgg bu dee yére dana rab bu dee oto dana paan bu dee kër dana màgget bu dee jabar dana ñaaw ah jëndeewul ci faydu bi daara lu dul yii bàyyi lam ca teg mooy fa laytanii lam aarif ulaa'ika wala aarafuna yàlla na man bàyyi bu ma leen xam buñ ma xam kon am na ñu bàyyi xamoon ñoo xam ne bàyyi leer na ko ni ñuy toppee ko yàlla waaye su sañoon sax bàyyi mu ne ñooñ duñ ko xam kon sëriñ bi danay am taalibe yoo xam ne su sañoon duñ ko xam sax waaye nattoon la ñuy doon danay am taalibe bokk moo tax yeneen tu toog na moom yàgg benn ñu romb ko benn néew yenentu ne mustarihun aw mustaraahu anhu benn dafay noppalu ji wala dañuy noppalu ci moom maanaam barab boo ca nekkee boo demee da ngay noppalu ji wala nit ñi noppalu ci yow ñaar rek moo am da ngay génnaa dina dem ci coono ba faw kon su boobaa mooy ki fi newoon sonal nit ñi kon kooku bu demee nu nit ñi di def dañuy nooy dañuy noppalu ci moom fu mu jëm moom day dem dugg ci moom ci coona yeneen tu nee na ki gën a bon wàccuwaay ca kanam yàlla ëllëg mooy koo xam ne nit ñi dañ laa bàyyi ngir ragal sa ay xam ngeen ne benn waaye ñëw na ci yeneen tu fëgg buntam yeneen tu bi ne moo bon te kooku taalibe yeneen tu bi la ci biir mbooloo mi la bon yeneen tu ne bi sa applacer jëw ko ne ko bon a ngi nii fay bu bon nag ay sa dégg yeneen tu bi wax noonu waaye ñëw toog yeneen tu bi ubbi xaqaram na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm gi léegi seen waay ci loolu leen nangam neexal affaire bi daal ay sa toog di xool yeneen tu bi rek ba yeneen tu bi dem ay sa nag waaye yow xanaa du waa ji muy fëgg ci buntu bi yaa ko doon jëw di wax ci moom li nga wax mu ne ko wax da nga maa xamee nit ñëw toog sama wet ma koy toroxal kon lañ ciy déggee mooy nit dana bon waaye suñ ko jëwee dagan nag waaye nag bu toogee sa wet nga xas ko nag mën na laa saaga ndey wala mu tëb dal sa kaw soo bañee loolu am na nag da nga koy masaal ba mu dem nga kon ne jëw yi léegi nag yenentu ne teg sa ne ki gën a bon ëllëg sa yàlla wàcc waay mooy koo xam ne nit ñi dañ koo baax ngir ragal ayam kon li mu bëgg a jàng ne mooy kii soo gisee mu ubbil ko sama xar-xaram damaa ragal ayam léegi-léeg ne nit foog ne daa nappu nit ñi fekk nit ñi dañoo ragal ayam rek mu naan kenn ñemuma dama am fulla dama nangam fekk daa ñàkk fulla da nga am fulla seytaane ñàkk fulla ci yàlla moo tax soo gisee toujours rek boo gisee koo gis mu ne dama am fulla boo ko defal du la defal da ngay gis jigéen ñi ci ngénte yi sax ku leen dolli dañuy bind si tur
ah ku leen ndawtal dañuy bind sa tur boo amee xew ñu ndawtal la boo leen ndawtal nag boo amee xew lu ñu lay wax ndawtaloo ma kon ñoom defuñ te yàlla tax dimbaliwuñ seen mbokk jullit rokki mi rokki rek loolu ci benn côté ci nit ñi fulla la waaye ci diina ñàkk fulla la am na koo xam ne li muy ndamoo mooy bu ma tooñ ma dal sa kaw da nga xam ne bandi la da nga xam ne maa la gën a doon bandi loolu gàcce la gën a doon bandi ak sama deret dafa tàng sa deret ci bu mu tàngaay leeru gi yàlla wala tàngaay safara ak seytaane ci lan la tàng ah tàngaay safara ak seytaane maa tàng coono rek koo gis mu tàng nag koo ko fekk si coono lay nekk koo gis day mer rek foo ko fekk iblis nga ubbi xol bi mu gën a boy rek toog ci ab roxam nag ku mu ànd ak tey suba xamal na dana la bàyyi amul benn xarit boo xam ne day sus lay sax ku mu am tey xamal ne suba dana la ñàkk moo tax yàlla dimbale am na yoo xam ne ku yàlla teg rek sonn ah moo tax ki mën a ànd ak ñëpp sax ak ñëpp mooy koo xam ne dafa ñeme récupérer tooñ ah koo xamul na nga koy def nag nam la defa tax nit ki da nga ko tooñ muy muñ rek ngay tooñ muy muñ rek ngay tooñ ngay muñ rek ba mu yàgg nga ne kii daal moom a gën nga mujj commencé rus ko dootoo ko tooñati moo tax bàyyi mu ne makaarimu axlaaq yonentu nee na dañ maa yónni mu mottali ci makaarimu axlaaq ci yàlla buñ ko doon tënk ñeent la ku la dagg nga jox ko ku la tooñ nga baal ko ku la du jox nga jox ku la dagg nga jox am na koo xam ne bu ma réyoo bu ngeen tasee bu day jàpp ne bu la nuyu daa ñàkk fayda nuyu ma ko maa ñàkk fayda moom man damaa ñàkk fayda ba koy nuyu ndax xam nga ne moom nuyoo bi mooy am fayda dégg nga daf maa dagg kon dama koy dagg nuyu ma duma ko nuyu gën ko rek nga nuyu ko nuyu ko rek dama laa dagg jox ko nit dana yegg ci mbaax boo xam ne da nga koy tooñ ba pare dem mu xoole dina neexal ba nga foog ne yow sax yow lañ mujj tooñ nit dana ñàkkee xel noonu dana tooñ ba pare jàpp ne ñi ñee ko tooñ loolu yëpp ñàkk xel waaye nit dana yegg ci mbaax boo xam ne da nga koy tooñ ba pare mu ëlbatiku di la neexal pour nga supprimer sa mer gi ak sa gàcce gi nga foog ne nga foog ne kooku bu la ñàkkee day yàq fekk nag da lay dimbale rek dégg nga loolu tamit nit dana ci yegg ci mbaax yal nañu yàlla may mbaax boobu mbaax boobu nag ku ci yegg da ngay tooy ci nit ñi da ngay tooy ci nit ñi da ngay yembar ku bëgg a baax da ngay yembar ndax boo yembaree xeex du la yomb boo yembaree saaga du la yomb boo yembaree mbëkkante du la yomb waaye yembaral ah yembar ci melokaan yi tax yaa ngi dégg nit ku yembar xaw naa nekk sax yonent ab yonent loolu la Omar ibn yonent waxoon Omar ibn Xattaab kaadal xalimu an yakuna nabiyan kon mbokk yi nañ yembar boo ne tekk rek tekk woon la yoon waaye gaaw a réagir réccu rek après mooy stop ah te ku mën a jéggale mën a wannu mer waaye ku mënta jéggale doo mën a wannu mer nit dana la tooñ nga war a mer léegi nga nëbb ko wa kaasiminal xays nga nëbb sa mer ba nit ñi foog ne meroo fekk yaa ngi mer waaye da nga koo wan nee nañ boo ko defee àllaaxira yàlla bu la meree day wan meram kon ndeke léeg-léeg nga leble fekk fayeku mbaa ëpp la nga leble léegi-léeg nag sa noon bii bu mu la yàqal sa yoon bële sa noon bi bu mu la yàqal sa noon bi te yoon bële kon su ko defee ku la dagg jox ko ku la tooñ baal am na koo xam day jàpp ne ku ko tooñ dafa war a fay loolu mooy fulla ci moom surtout nag yenn yax yi boo ci amee yenn yax yi rëy boo ci amee moom ku la tooñ fayu rek xaw ma nag fan la ñuy feesee yax yi pour man ma xam ndax man sama yax rëy na am rëy waaye bëggoon naa xam man fan laa taxaw ci yax yu tuuti yi laa yor wala ci yax yi rëy yi laa yor nee nga ku la tooñ nga baal moo tax gis nga ànd boo gis mu yàgg am na ku cay muñ wala ñoom ñaar ñëpp a ngi muñ ah loo muñ mu jeex doo la fa ko wax mbamb du ram mu weer coow lu mu yàgg-yàgg dana jeex te jàmm rek ay sax kon fexeel deel muñ mbër dëgg day muñ yonentu nee na jàmbaar du mooy gaaw a song
jàmbaar bi mooy boo meree gaaw riyaase jàmbaar mooy boo meree maîtriser sa bopp ah boo meree di muñ rek da nga mer ba mer ba jeex te kenn du xam ne mer loolu nag li koy may mooy mën a muñ moo koy maye waaye tamit ku la du jox nga jox loolu mooy ñett yi ku ko am bàyyi mu ne ku la noonoo dana mujj bëgg la ndax mënu ca dara ndax bu dóoree bu attaqué du am retour bu la saagaa doo fay bu la tooñee doo fay bu la du jox nga jox ko kon jëflante ak moom sa bopp ngay jëflante ku baax buy jëflante nit du xool nit kooku boppam lay xool moo tax bu ko waree yërëm ko bu ko waree jéggal ko parce que fa muy xool njëriñu jéggal man laa yarham laa yurham ku dul yërëme duñ la yërëm ku dul jéggale duñ la jéggal kon koo tane jéggal ko li lay xamal ne ku la tooñ da nga ko war a jéggal mooy seetlul boo tooñee rek seetlul boo tooñee ni ngay bëggee ñu jéggal ni ngay bëggee gaa yi gaaw koo fàtt kersa gi ngay am nangam ah kon nag léegi buñ la tooñee xoolal ndax buñ la tooñoon boo toogoon place am looy bëgg li ngay bëgg rek defal ko ah kon nag booy fayu li am ni lañ la tooñ bu fekkee ne fayu buñ la mbéjee xamoon ndax boo mbéjee dana tolloog mbéj biñ la mbéjoon wóoru balay jaana nga jéggal ah kon su ko defee loolu mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashadu balaa al anbiya fal amsal sumal amsal fal mar'u mubtali'un bi hasbi diini nit ku nekk na sa diina toll noonu la sa natt toll moo tax ku la ëpp cër ci yàlla ëpp la noonu parce que ku ñemee yëmbu mooy nitu yàlla yu bëri ñu ngi feebar yoo xam ne du wér mukk yaa ngi dégg ak lu ñu am cër ci yàlla loolu mooy li ñuy léeg-léeg bu ñuy nokki li ñuy nokkee fekk am na lu métti lu ne seen diggante seen biir Baay Ñas mi ngeen gis nee na mos sa xam ne bopp dina toog te lu métti moo tax mu daan tekk bopp te ku ne na Baay Ñas mi boppam daan métti ndax du ko gëm ah waaye nag boppu métti boobu tëralu ko woon jàmbaar dëgg ca waar wala iniram di dam ah ñun seen mbir yi ku ko yenu rek dañ la teg métti nag nemmilam ak fatam ci we ànd Cheikh Ousmane am na feebar bu mu feebaroon ba téye kurusam di ñaan yàlla mu faj ko Yonent bi feeñe ko ndax na ko dangaa gëm ne da ngay yenn suñu maqaama yi te dara sa yaram sedd noonu kon mbir yi demeewul noonu kon faaw yàlla nattu la da nga am jafe-jafe yoo xam ne doo si man dara parce que mooy ànd ak maqaama mi nag kon mbokk yi képp kuy dund yàlla te sa soppe yi duñu wàññeeku képp ku bëgg a taxawal dëgg te sa soppeeku duñu wàññeeku képp ku bëgg a taxawal dëgg te ñi la ragal duñ la woon gannaaw ngir bañ a ñoom it amee noonu ci fréquenté la te loolu yëpp day am képp ku bëgg a taxawal dëgg da ngay teel a préparé nag ñàkk loolu dégg nga nit ku ne nag ak la rëy ci bëtam ki yàlla rëy ci bëtam mën naa ñàkk lépp dese yàlla waaye nag ku àddina rëy ci bëtam mën ngaa ñàkk yàlla jël àddina inna hadaynaahu sabilan ima shakira wa ima kafura ima shakira wa ima kafura benn nga jaar ci yoon bi benn nga jaar ci yoon bi yaay tànn inna hadaynaahu najdayn yaay tànn rek benn nga jël yoon wi wala yoon bi waaye boo si jël nag am na fay kon nag àddina gii ñu nekk teraanga alaaxira ak nguuru alaaxira yàlla nee na defal nañ ko naj'aluha lillazina laa yuriduna ulwan fil ardi wala fasada ñi nga xam ne bëgguñoo kawe ci kaw suuf waaye tamit bëgguñoo yàq ci kaw suuf kon loolu luy seen mbir yaa ngi dégg dañoo bëgg dëgg kawe donte dañuy suufee dañuy xeex pour dëgg kawe donte dañuy suufee qulil haqq walaw kaana murran qulil haqq wa in kaana murran waaye tamit wala fasada duñ bëgg yàqute am ci kaw suuf moo tax dañuy defar rek waaye ñi bëgg a kawe ci àddina nag ñu ñuy def ah dañuy jaay diine jënd àddina ah dañuy jaay diine jënd àddina bàyyi la nga yow boo waxee nangam groupe sangam lañ lay bàyyi léeg-léeg nga dégg ci pays bi benn borom xam-xam am ku ko dugal ci ruq naan ko waroon wax ci nangam nit ñi dañ laa bëgg nit ñi dañ laa sopp yow da ngaa bëri soppe dégg nga conférence yi bëri yi ngay def su ko defee mën naa wax nga dëgg rek
léegi kon bu génnee ci public bi na lay def wax li neex nit ñi rek ah kon lan la jëndee dëgg mooy enveloppe yi nga koy jox ci conférence ah basu dunia basu diin li salaamat dunia mooy joxe sa àddina ngir sa joxe sa diina ngir sa àddina mucc nga réussir. da ngay gis koo xam ne ñàkk xel lool nag maanaam sama avenir lay toppaloo nga ne ko lii sa avenir nga ne ko lan mooy sa avenir nga foog ne àllaaxira la xam nga àddina gi du avenir lépp luy jeex du avenir noos boo xam ne day jeex du avenir nga ne ko lii avenir mu ne mu wala dóoral na ñaari at ñetti at dama war a am jëkkër dama war a am diplôme sangam dama war a ne ci bureau yi nee na loolu mooy avenir yow sa gis-gis moo gàtt moo tax nit yàlla yi duñ daan bëgg àddina dañ ko daan dëdd parce que seen avenir xam nañ ne nguur dëgg mooy nguur gu du jeex te nguur lu mu kawe kawe ci àddina day jeex ana Namruud ak nguuram jeex na fàtte nañ ko ana Buxtu Nasar ak nguuram jeex na fàtte nañ ko ana Zul Qarnayni ak nguuram jeex na fàtte nañ ko ana Firawna ak nguuram jeex na fàtte na ko kon nguur dëgg mooy la ne ëllëg avenir dëgg mooy avenir u ëllëg àddina ni mel mu ngi mel ni kuy tukki rek jaar ci ron ganab di noppalu foofu nar nga fi maanaam ñëwee nga faa fàtte yàlla ba fay tawax kër rek am oto bay rombuus fi xadara yeeg jaamukaay yàlla yi dem ba sa xel sa xol neexul ne woon leneen lu mooy xam yàlla xam nga ne loolu dégg nga jàppoo ci dara moo tax kamasali ankabut ittaqasa baytan wa inna awhanal buyut la baytul ankabut law kaanu ya'lamuun waaye wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaas wa maa yaqiluhaa illal aalimuun moo tax ñi xam dëgg suba la ñuy préparé ah moo tax nit yàlla yi ngeen gis ñu romb ñëpp seen objectif du doon alal bàyyi xam nga ne dem na fu nekk ah lu wéykat bi wax axtafi damay tukki pour xenc borom kan ma gind ko gars yi tukki léegi nga xam ne passeport diplomate yomb na leen buñ demee ci daayira yi la ñuy dal lu leen yóbbu gindi gars yi wala jëlee addiya kon xam nga tukki yi moom tukki la waaye tukki mii ak tukki mii ndax benn la wutiwutoon xaalis ma ne fay doom la noonu waaw kon tukki ngir gindi jaamu yàlla yi bokk te tukki gée nga ngir uti addiya ak yokk sa mbooloo ak yokk sa daayira wala nga dem faju ji bokkuñu xat jaa isun bi siyaati borom ndigal bu génnee pour gindi jaamee ko tax a jóg moo tax bépp muqaddam bu ñu ne la am na ndigal ci yàlla te xeexul pour samp dëgg ci faydu bi xamal ne amul ndigal këyit la am rek te loolu danañ ci ñëw ak mandargaay muqaddam yi nga xam ne seen lijaas wérut danañ ci ñëw seeni système mu wax ak seeni système mu jëf ak seeni yéene ak seen taxawaay ak seen doxalin police toujours dafay wax ne bu jaaykati yàmba ne ci koñ bi hôtel ci numéro bi ah léegi police bi yàlla bi tamit day wax loolu gars yi nga xam ne dañoo jiite mbooloo nekk ay kuréel di réerale lu tax a jóg faydu bi bokk na ci kasratul firaq ab daal la wala muddi la bàyyi mu ne hikma li tax faydu feeñ bokk na ci mooy kuréel yu bëri yoo xam ne dañoo réer di réerale pour faydu bi xeex loolu est-ce que faydu mu ngi xeex loolu tey est-ce que ñooñ faydu ñu ngi xeex loolu kon ñan ñoo ne ci faydu pire mooy ñun ñii ku bëgg a nekk ci faydu baay pire il faut nga ñëw ci hadara bi faydu baay pire li ko tax a ñëw wala hikmatu fi zuhuri hasil fayda lu baay wax mooy gëm yàlla yi moo feebul kon faydu bi li tax mu ñëw du nit ñi nekk yàlla pour sarseeg ba tërëb xol yi seen gëm yàlla mat fees tepp 100% muy benn kon faydu bi ñëw pour def nit ñi yàlla loolu la Baye wax Baye wax na faydu bi résultat am lan lay nekk mooy sarse batterie yi ba gëm yàlla yi mat muy benn yow sa muqaddam lu mu def daa sarse sa batterie pour sa gëm yàlla mat wala def na la yaa yàlla ah kon moom nandalu la fay kon su ko defee dox ful iman la Baye wax te lii may wax conférence que li ci pays bi yëpp yéen a ngi may dégg xam ngeen li may wax waaye problème mooy ñaata conférence ngeen def tegu leen lii ci table bi moo tax am na benn ay bokk bàyyi yoo xam ne ñun lay xaar buñ ko leeral kenn du ko leeral buñ ko waxul kenn du ko leeral waxi bàyyi bëri ñu ngi jooy bala lu wax bii ñaata conférence ci fayda bi nga dégg gars yi tëriw te ba léegi firiw li tax fayda bi feeñ mooy gëm yàlla yi moo feebul
faydu feeñ pour lan pour matal gëm yàlla yi yow bi faydu feeñee loo am nekk yàlla ah nekk yàlla falal li gën a reetaanu mooy yàlla yi ne ci faydu bi yàlla yi fi nekk falal li gën a reetaan da ngay gis koo xam ne day dem sëriñ bi di ko doxal nan la nekkee yàlla asamaan mooy la yii ci yow parce que moom foog na ne asamaan ci jëm yàlla ji la bokk suuf mooy lii ci yow foog na ne suuf ci jëm yàlla bokkul faaw wala suuf ci yow jaww mooy lii ci yow foog na ne jaww te xam na ne yàlla newoon na fi asamaan amul suuf amul ma ne asamaan bokk ci cëri yàlla yi nga dem ci mu xale loolu rek la bëgg a rek leen nee na beneen bi ci topp mooy pour nga xam ne yow yaa yàlla doogoo yàlla nag même buñ la woon a asamaan ci yow doogoo yàlla xamul sax doo yàlla yàlla soxlawul jabar nuñ lay réglé ne loolu nag nañ la réglé ci yàlla ngay bañ a takk jabar ah yàlla soxlawul jëkkër de nañ la réglé ci yàlla ji nga bañ a soxla jëkkër te ba léegi yaa ngi yëg ne nit ñi di yëg yàlla soxlawul doom te yaa ngi bëgg doom xanaa loolu duñ ko réglé moom yàlla dana mu yëg wala mu yëla kon li ku mënta réglé si lii yàlla du gëmantu te yow yaa ngi gëmantu laa taaxusu sinatun wala nawmun yàlla du gëmantu du nelaw yàlla ngi fépp te newoo fépp kon noo fi nekk yàlla ak yàlla nga bëgg a nekk wala yaali ah dafa bëri nag ñu ne ci faydu ñoo xam dañ leen yaali ay muqaddam ñoo leen yaali ah yaali nag xam ngeen ne benn taxut a jóg benn jour yaali taxut a jóg benn jour bëri na ñu ne ci faydu kuñ ne yaay yàlla yaali nañ la kuñ ne yonent bi mooy yàlla yaali nañ kuñ ne Cheikh Tijaan mooy yàlla yaali nañ ku ne Cheikh Ibrahima mooy yàlla yaali nañ boo ko foogee bitit du bit orzo la orzo nag day niroo bit waaye di nga ko reconnaître ah kon il faut que ñu xam ne baaru pays bi mooy hadara bii mat yi am na baar waaye tamit faydu bi am na baar dama dégg benn waaye mu ne islam bi jaxasoo na sharia jaxasoo na tariqa jaxasoo na dégg nga xaqa jaxasoo ah du noonu la ko waxee ñu maxarifa jaxasoo na waaye ki nga lijjanti mooy moom ne ko waa maxarifa tey ñu dee rek ne moom mooy lijjanti ma ne ko xanaa yow laa dàq jaxasa kay waaye xam nga ne yow mënoo lijjanti dara yow xam nga wut yàlla ak mbindeef nooy lijjanti mbir yi ah falaa yor bi sànq bin baat yow da ngay jaawale yàlla def ko mbindeef jaawale mbindeef def ko yàlla nooy jaxase mbir mi fëgg dënam nag gars yi yóbbu sibile léeg-léeg gars yi sibile te fekk orzo la bii bi orzo la ah fekk biir bi orzo la ah kon su ko defee fayda bi nataale ba yëpp jàpp ne ci match lañ ne waaye faaw mu am arbitre nag faaw mu am arbitre ci arbitre bi la ñu xamee ñi gagné ak ñi gagné wu ci la ñu xamee coup franc yi ci la ñu xamee penalty yi ci la ñu xamee corner yi ci arbitre bi ci la ñu xamee ñi ñu rouge ak ñi ñu zone ñëpp ci fayda bi lañ leen di xamee tey ci arbitre bi lañ leen di xamee kum neex tey mbir mi dana leer Cheikh nee na mbir mi jot na ndigal li ñëw na tey mbir mi dana leer yéen waa faydu ismahu wansuru dégloo ko xel déglu leen da ngeen xool de te ngeen dégloo xel bu leen dégloo xol tey mbir mi dana leer kenn mënu ci dara mbir mi day leer kum neex day leer kum naqari kon su ko defee Cerno Omar du Mahdi waaye am na ñoo xam ne boo tuddee seen tur duñ nelaw ah nooy def ah junj day na borom xel rek nga junj rek te kat gaa yi yorul dëgg doolay neen la ñuy utiliser saaga xeex borom dëgg nag foo ko fekk nit ñaa koy ëpp doole yéen tu ba mu départ taxaw moom kenn màkk ne yàlla ma yónni ñu ne ko tabban lakka alihaasa jamaxtana yaa bon lii moo tax nga woy loolu lañ ko njëkk dañ ko njëkk saaga publiquement lu nekk def nañ ko kon mbir yi du yomb moo tax ña bëggoon ña doon teg dëgg yëpp amuñu woon mbooloo Ibou Diouf amutoon mbooloo Misri amutoon mbooloo te Misri lim def ci bàyyi kenn def ko bàyyi moo raw ci bàyyi ci xam-xam moo raw bàyyi ci xidma foofu rek laay tëjee Misri sëriñu bàyyi mooy sëriñam maanaam sëriñu bàyyi mooy papam Abdoulaye Wul Baay imaginel koo xam ne sa papa mooy sëriñam nga toppee ko nii lu ko dagut kiiraay ah kooku dagut kiiraay
Baye mu ne Abdoulaye Wulaay mooy sama sëriñ moo ma xamal yàlla te doomu sëriñ bi ëlbati ko topp taalibe bi toppin woo xam ne kenn topp ko muy benn wa xutbati abdul ilahi fardun man la lahu fi sa zamani ni dun fi leen bi wala irfaan fa wal mufradu bal mislahu baynal wara lay Baye mu ne Abdoulaye Wulaay mooy sama sëriñ te loolu waa fayda bi ñu ko wax parce que dañu foog ne buñ ko waxee dañuy wàññi darajaay Baye añaan baaxut papa yi Mamadou Misri mooy sëriñu Baye maa ko wax na ngeen ko déggee ñëpp loolu mooy dëgg wax leen ko si daal di moom mandu boo demee ca kaasu indi na baytiya ca tarjuman ba fa fii fayda sina fani shaba aqira faydu bii nga xam ne mooy faydu xam yàlla Abdoulaye mu mujj mi mujjee ñëw moo ko ci yar xam nga ne si daal di bàyyi ko yar yoxti ku ne si ina xam ku nekk da koy jox sa wàcc waay moo tax mag ñi bàyyi wax yoroon duñu wax lii faux billets yi rek faux billets yi foo gisee rek réew mu yàq xam ne faux billets ko yàq faux billets yi nag xam nañ ñan lay wax ah ku faux billet kay faux rek faux billet faux rek ah day daana économique faux billet moo tax économie nu faydu bi lu ci bëri dafa daanu léegi ndax faux billet day gis maa ne benn naar mooy jógee fii leer gi di ko wan te naar bay jógee fii leer gi di ko wan mooy sëriñu Baye Niass doo ko wax mu jeex waaye foog nga ne Baye bu amee sëriñ daa suufee ah Baye am sëriñ taxu ko suufee da ngaa xamul kuy Baye rek ah da ngaa xamul kuy Baye te xoolal Baye moo ne dama am sëriñ nga ne yow doo ko wax kon Baye daa amul bakkan waaye yow da nga am bakkan Baye nag nee na wasaana ilaahi nafsi moo tax képp ku koy wax rek xamal nga xeex nga sa bakkan Baye Niass am na sëriñ mooy Abdoulaye Wulaay mooy papa yi Misri kon Misri sëriñam mooy Baye mu sëriñam mooy Baye papaam mooy sëriñu Baye mu dagg kiiraay ak Baye kiiraay sama Baye mooy sëriñu diw nga ne ma ak ban mu dagg kiiraay sérif nekk sérif ñu ndey Baye ba ci yénam dagg kiiraay bi nekk naar bu wax tal ñëw topp Baye Niass kon koo xam nga ne gars yi ànd ak Baye gisuma ku ko fi man lim man ku ko man amul soo paree nag koo ne moo man Misri tegal biraam ci kaw ñu tax ñu xool gis na Misri bi mu ñëwee ci fay dafa yéex a ñëw wax naa la ko naar yi bu ñu daan ñëw mit na bu ñëwee kër Baye dañuy dal Baye dinañ jox lekk dinañ jox naan bëgg ñu ñibbi daal ci kër sëriñ bi mu yokk dépense nga foo ne yaa ci ne nag ah muy xëy dina utal dépense dina utal yàlla loolu moo daan Misri te Misri gaa yi ko jiitu ci Baye ndax nee na damaa yéex a ñëw waaye gis na Misri ba mu ñëwee ci Baye gàmmu gi njëkk gis gaa yi dal kër Baye mooy leen na dal kër Baye tey la jeex jënd leen kër ci dëkk bi mu xadam yi la wax de mu xadam waxu taalibe mi de mu xadam yi naa de ne jënd leen kër ci dëkk bi dal kër Baye tey la jeex léegi li am xam nga sart bi mooy lan ñëw Medina jënd kër Medina boo ñëwee toggal sa bopp lekkal sa bopp yóbbul Baye addiya te addiya ba du la ci joxal dépense doo ca lekk doo ca naan toog sa kër ba gàmmu gi jeex nga ñibbi sart boobu la tegal mu xadam yi naay kon taalibe yi ñu ngi doon dundee sëriñ bi mi si ñëw na leen loolu day jeex moo leen gën a nekk taalibe buñ gàmmaan ba pare Baye mooy luy ñu camion yëpp ci naar yi fayal leen ñu ñibbi imagine loolu xam nga ne sëriñ Baye sonn na de ki ut ci yàlla nga jox ko yàlla ba pare luyee ko oto jox ko lekk mu ñibbi misi na leen loolu jeex na ku ñëwati nag ullu la indi ak li léegi xam nga ne misri kon mooy man gaay ah gis na misri bëriwutoon mbooloo waaye moo dàqoon a xiin ma ci faydu bi léegi nu mu def dafa dajee taalibe mi ne leen xam nga lu xew yow sama taalibe diw demal Fatick ñu ubbil la fa bitik bàyyi heure bu jaarate buy dem Dakar jaar Fatick ñëw ci bitik bi naan lu sedd nga bu soxlaa 100 000 jël dugal argent de poosam bu soxlaa 200 000 bu soxlaa 300 000 loolu mooy que ne Fatick mu dóor mbuur kenn ñëw jëm ñaajo dóor fa kenn dugg Dakar dóor fa ay nit def ko ci yoonu Ndar bi def ko ci yoonu Gambie li leen Misri def ah xam nga ne kii ñëw ci boppam ah ñëw kër Baye laajte waaw dépense bu Baye at mi ñaata lay war a nekk gars yi ne ko exemple 3 millions mu dem Mauritanie dajale mu xaddam ne leen dama bëgg dépense bu Baye ñu dajale ko léegi Baye mën a tukki dem fu ko neex te du xelaat dépense waaw ndax loolu gars yi def nañ ko te loolu lenn rek ci li ma wax ba naar yi ne Misri yi Baye Niass da koo jënd jaam la moo tax ñu tuddee ko Misri yi mooy kuñ jënd comme ni ñuy jëndee jaam
noonu lañ ko tuddee misri waaye sëriñ bi boo ko nekkalee ci naaj bi mu nekkale ci kër gi te kër gee gën a neex bàyyi ubbi dund ba rob sa boppam ne Mamadou Misri assir yi tafakkur yi wa zaaka lubul fati wa tazakkur yi Mamadou si mooy sama sirru mooy sama xalaateekaay lu ma xalaat mooy misri mooy lubul fati fatu ci boppam lubb bi baatinu fatu mooy misri tazakkur yi sama tazakkur sama xaatir ci yàlla mooy misri lii ku ko bàyyi wax moo tax tey noo gis si faydu bi ku bëgg a wax ju neex ne misri nee na ana ñi neewoon di lekk ceeb bàyyi di leen yoral dépense di leen yóbbu Màkka ana ñu ñoom lañ liggéeyoon am nañ am na ñoo xam ne bu taxutoon ne sigarkat yi kenn du leen xam su taxutoon nag diw kenn du xam bàyyi sa nga fee te nag waxu fi dara nag am na ñoo xam ne sigarkat leen di yóbbu ba pare nag nga xool ku nekk nga xool mbooloom nga peese leen ci sariya tariqa ak maarif kon nit ak yàlla résultat am ca lañ koy bilan fa la nekk mooy ña ko wër naka lañ seetlee gis nga ne Insa karaama yi moo ci seen def yeneen def ko Insa fekk na ku gumba mu raay ko bëri mu xor Insa fekk na ku lu mu dindi ko ci lu gi Insa fekk na ku dee mu dóor faam loolu yontu def na ko Moussa xarub géej dafa am karaama yi sëriñ yoo xam ne ci ñoom lay waaye yooyu yëpp yonentu def ko waaye gis nga jullit ñi nit ñi koy jaamu yàlla est-ce que gars yi Insa yi noonu lañ mel kon karaama yi sëriñ mooy xol ya loolu mooy karaama yi sëriñ mooy yàlla nangul la sa xol yi ña la topp ñu sell loolu mooy esego sa mission sa mission loolu taxoon na jóg xol yi boo réussir xotti géej gi te xol yi baaxuñ lu muy am njëriñ géej gi moom yàlla sant ko mu jaamu teraanga bu mu la defal rek la karaama mooy teraanga te day jeex géej gi boo ko xottee benn jamono rek benn xaal booy génne géej gi mu tëjuwaat waaye nag ku defar xol yi kooku di defar xol kooku di defar xol kooku di defar xol kon toujours sa société mu ngay dox client yaa ngi ñëw marchandise maa ngay jar laysa li suxlun ilaa ki isaa yi xulub asaabi Cheikh Tidiane la siyama isaa sanawat xulubum taslah xulubun kasirum di sabab yi bàyyi mu ne amoo benn itte lu defar xole taalibi Tijaan yi rawatina ñoo xam ne bu seen xol defaroo xol yu bëri defaru ngir sababu seenu defaru kon taalibi liñ soxla si yow booy defaroo wàll keneen waaye taalibi boo xam ne si sa bopp rek nga ne indi woo kenn mbir mi bu fekkoon ne ka indi affaire bi ci boppam la ne woon mbir bi yow di nga ñëw kon comme dañ laa indil kay indiwul lii fexeel indi rek waaye nekk ci benn bitik di jël marchandise bi rek di lekk jaayoo dara tanaan nag may taale bi gën a dëggu déedéet ka gën a dëggu mooy koo xam ne day defaru defare kon yal nañu yàlla boole si réew mi coono gi yëpp suñ ko bàyyee woon Cheikh dégg nga mbir mi du dox waaye xalifa yoon day man ansaar ya ana ñan ñoo may dimbale ana ñan ñoo pare ñoo volontaire pour dimbale ma man ansaar ya ilallah kon ñun ñoo ne ko ñun ndax nu ansaarullah ñun ñoo pare pour joxe suñu bopp def ko addiya Cheikh daf ko addiya Cheikh yaa ngi de guddil ko bëccëgal ko subaal ko ngoonal kon yal na yàlla dimbale kon isaarumta moom comme mënoo am yàlla ba ko isaarumta moom comme mënoo fee nekk di fàttaliku yàlla te pour nga fàttaliku yàlla il faut nga ne Zakir te Zakir mooy ki fi ne yàlla ne fi muy fàttaliku yàlla àgg ci yàlla foofu Zakir newu fa zikru newu fa maskur newu fa ndax yàlla rek fay ne ana fàttaliku yàlla rek fay ne ana kuy fàttaliku kon nag bu fekkee foofu nga taxaw kon arkaanu xilaafa yi ñoom du la amal njëriñ kon lan mooy arkaanu xilaafa xilaafa nag wax naa la ñaar la xilaafa haqiqiya ak xilaafa al amaana ban la ci loolu beneen xam-xam la loolu tamit dundu kër gi la ku koy xaar ci YouTube bi moom doo ci jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu